أعوذ بالله من الشيطان وطيب المملك الأوطان بسم الإله bismillah barke borom Tuubaa kon ñi ngi woon ci leerug fathul wahaabil karim fi bismillahi arrahmani irrahim falamma danawtu min alxufli fa qultu bismillahi irrahmani irrahim in fataha alxuflu fa daxaltu fi lqubbati fa raaytu hadihi al-anhur al-arbaa tajri min arbaati arkaani alxubba falamma aradtu alxuruuja min alxubbati qaala lii daalika almalak hal nadarta qultu naam qaala unzur saaniyan falamma nazartu raaytu maktuuban ala arbaati arkaani alxubba bismillahi irrahmaani irrahim raaytu nahra almaai yaxruju min miim bismillah wa nahra allabani yaxruju min haa'illah wa nahra alxamri yaxruju min miimi irrahmaan wa nahra al-asali yaxruju min miimi r-rahiim fa alimtu anna asla haadihi al-anhaari al-arba'ati min al-basmala fa qaala Allahu ta'aalaa yaa Muhammad man zakaranii bi haadihi al-asmaa'i min ummatika wa qaala bi qalbin xaalis bismillaahi rahmaani rahiim saqaytuhu min haadihi al-anhaari al-arba'a. bi ma jegee xombali ne bismillaahi rahmaani rahiim mu ubbiku ma dugg ca biir gis ñeenti dex yi di daw ci ñeenti ponki xubba bi. ba ma bëggee moomee na ma ndax gis nga ma ne ko waaw mu ne ma xoolaatal ba ma fëggee moomee na ma ndax gis nga ma ne ko waaw mu ne ma xoolaatal ma xool gis ñu bind ci ñeenti ponki xubba bi bismillaahi rahmaani rahiim ma gis dexug ndox di génne ci bismillahi rahmaani rahim ma gis dexug ndox di génne ci bismillah dexug soow di génne ci hëg allah dexug sàngara di génne ci miimuk arrahman dexug lem di génne ci miimuk arrahim ma xam ne ñeenti dex yi ci bismillahi rahmaani rahim lañu jóge sunu borom ne ma Muhammad képp ku ma tudd ci sa xeet wi ci tur yi wax ci xol bu sell bismillahi rahmaani rahim danaa ko màndal ci ñeenti dex yi wallahu alam wa min dalaili fadliha annaha awalu ma nazala ala sayidina adam alayhi salaam fa jacala yukassiru tilawaha fa taaba allahu taala alayhi wa xafara dunubahu summa ruficat bacdah summa unzilat ala sayidina nuuhin alayhi salaam fa talaaha wa huwa fi safinati fastawat ala aljuudi ثم رفعت بعده ثم أنزلت على سيدنا إبراهيم عليه السلام فتلاها وهو في كفة من جنيف فجعل الله تعالى عليه النار بردا وسلاما ثم رفعت بعده ثم أنزلت على سيدنا موسى عليه السلام فقهر فرعون وجنوده بها وفلق البحر له ثم رفعت بعده ثم أنزلت على سيدنا سليمان عليه السلام فأطاع الله تعالى له جميع الجن والإنس والطير لا يقرأها على شيء إلا أطاع الله تعالى له في الوقت ثم رفعت بعده ثم أنزلت على سيدنا عيسى عليه السلام فكان بها يبرئ الأكمه والأبرص وكان بها يحيي الموتى بإذن الله تعالى ثم رفعت بعده ثم أنزلت على سيدنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم فكانت له فتحا عظيما وأقسم الله تعالى أنه لا يسمي بها مؤمن على شيء إلا بورك له فيه ولا يقرأها أحد من أمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وهو يطلب حاجة إلا قضى الله حاجته كائنة ما كانت sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaar law ne na bokk na ci yii tegtale ay ngëneelam moo di li ñu njëkk a wàcce ci seyduna aadama alayhi salaam mu di ko jàng lu bari sunu borom jéggal ko ginnaaw ba ñu yëkkati ko wàcce ko ci seyduna nuux alayhi salaam mu jàng ko ba mu nekkee ca gaal ga mu dal ci aljuudi ginnaaw ba ñu yëkkati ko wàcce ko ci seyduna ibrahima alayhi salaam mu jàng ko
ba ñu ko tàbbalee ca sawara sa mu doon lu sedd ci moom ànd ak jàmm ginnaaw ba ñu yëkkati ko wàcce ko si Seydina Muusa alayhi salaam mu not ca Firawna ak i kuréelam ba ñu ko xarelee géej ga ginnaaw ba ñu yëkkati ko wàcce ko Seydina Suleymaan alayhi salaam jinni ak nit ñi ak njanaaw yi di topp yàlla ci moom lépp lu mu ko jàng mu daal di topp yàlla tabaaraka wa taala fa saasa ginnaaw ba ñu yëkkati ko wàcce ko ci Seydina Isa alayhi salaam mu cay deñal gumba ak siti di ca dekkal ku dee ci ndigalul yàlla tabaaraka wa taala ginnaaw ba ñu yëkkati ko wàcce ko ci Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak mu nekk ak ubbi ko ci moom gu mag sunu boroom giññe jullit bu ko tudd ci dara faaw mu barkeel képp ku ko jàng ci xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak ngir aajo sunu boroom dana ko faj ak aajo ju mu mën a doon wallahu alam wa ruwiya an nabi sallallahu taala alayhi wa sallam annahu qaala inna fi ljannati jabalan yuqaalu lahu jabalu rahma wa alayhi qasrun yuqaalu lahu qasru lislaam wa fi lqasri baytun yuqaalu lahu baytu ljalaal wa lilqasri 12,000 misraa min uskuffati lbaabi ila al-uxraa masiratu 500 aam laa tuftaxu tilka al-abwaabu illaa li qaa'ili bismillahi arrahmaani arrahiim zakarahu ba'du al-aarifiin. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na am na ci ñi xam yàlla ku wax ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na am na ca àjjana doju tudd jabalul rahma am ñindi lu ca nekk lu tudd xasrul islaam am na néeg bu tudd baytul jalaal ñindi loolu am na fukki bunt ak ñaar yoo xam ne bu ci nekk yaatoo na doxu 800 at bunt yooyu deefu leen tijjil ku dul ko wax bismillahi rahmaani rahim wallahu alam. الفصل الثالث في تفسيرها وكشف بعض أسرارها وذكر بعض ما احتوت من الخواص. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم هي أم القرآن والسبع المثاني وذلك لاشتمالها على كليات المعاني التي في القرآن إذ الغرض الأصلي الإرشاد إلى معرفة المبدأ والمعاد وما بينهما من دار التكليف مع ما فيها من الثناء والنداء على كمال ذاته وعظمته وصفاته وجميل نعمائه وجزيل آلائه التي تقاصرت النفوس عن وصفها وتضاءلت العقول دون بيانها مما وصل إلى العبد في الدنيا وما أعد في العقبى من النعم التي لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر وأجلها النظر إلى وجه الكريم. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaar law nee na dogum ñetteel bi mi ngi jëm ci firiku ak leeral ay mbóotam ak lenn ci ay jagleelam. Abu Hurayra radiyallahu taala anhu nee na yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na bismillahi rahmaani rahim moo di ndey alquran tey as-sab'ul masaani ndax làmboona mboolem maana yi nekk ci alquran ndax jublu gu mag gi moo di xamle fa nu jóge ak fa nuy dellu ak li ci diggante bi te moo di kër gi munu togg ay jëf ànd ak li nekk ci biiram ci tagg yàlla tabaaraka wa taala ak woote ci matu jëmmam ak màggam ak melom ak xéewalam yu rafet di rëy xéewal yoo xam ne kenn mënu leen a melal wala xel di leen leeral ci àdduna ak alaxira lu bët gisul nopp déggu ko xol xalaatu ko bokk na ca gën a màgg xool sunu borom subhanahu wa taala wallahu a'lam.
وروي عن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أنه قال إن عيسى عليه السلام أسلمته أمه إلى الكتاب ليعلمه فقال له المعلم قل بسم الله الرحمن الرحيم قال له عيسى عليه السلام وما بسم الله الرحمن الرحيم قال المعلم لا أدري قال له عيسى الباء بهاء الله تعالى والسين سناؤه والميم ملكه والله إله الآلهة والرحمن رحمن الدنيا والرحيم رحيم الآخرة sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na Isa alayhi salaatu wassalaam ndeyam ba mu ko yóbboo fa kay jàngal ngir mu jàngal ko dane ko neel bismillahi rahmaani rahim mu ne ko luy bismillahi rahmaani rahim mu ne ko xam ma ko Isa alayhi salaatu wassalaam ne ko baagi moo di taarub yàlla tabaaraka wa taala siin gi moo di ak yëkkatikoo miim gi moo di ak ngóoram allahu moo di buurub ñi ñuy tudde yàlla ñépp arrahman mooy yërëme ci àdduna arrahim mooy yërëm ëllëg wallahu alam wa qaala baadu alaarifin inna jamica ma fi lkutubi almutaxaddimati fi alqur'ani alkarim wa jamicahu fi lfatiha wa jamicaha fi lbasmala wa jamicaha taxta nuqtati albaai almuntawiya wa hiya ala kulli alxaqaiqi waddaqaiqi muxtawiya ولعله أشار إلى نقطة التوحيد التي عليها مدار سلوك أهل التفريط وقيل جميعها تحت الباء ووجهه أن المقصود من كل العالم وصول العبد إلى الرب تعالى وهذه الباء باء الإلصاق فهي تلصق العبد بجناب الرب وذلك كمال المقصود sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na am na ci ñi xam yàlla tabaraka wa taala ku wax ne mboolem téere yow yi mi ngi ci alquran te lépp mi ngi ci fatiha te lépp mi ngi ci bismillahi rahmaani rahim te lépp mi ngi ci tomb baagi xëy na day junj tomb wéetal sunu borom gi nga xam ne moo di jublu ku ñu soobutee wéetal am na ko wax ne lépp ci baagi la nekk loolu moo di mboolem mbindeef yi lañu jublu ci ñoom moo di yegg ci seen borom te baagi day yeggale jàmbi ci boromam te loolu moo di matu jublu gi wallahu alam وقد ذكر بعضهم أن والده كان عنده صندوق ملفوق في الحرير وكان والده كلما دخل خبله وكلما خرج خبله ولا يفتر على تقبيله فقال الولد والله لأسرقن مفتاح هذا الصندوق وأنظر ما فيه فلما فتحه وجد فيه قطعة من الحرير الأبيض وفيها نقطة واحدة مكتوبة بالذهب فلما جاء والده قال أراك تخبل هذا وما وجدت فيه إلا كذا وكذا فقال له يا ولدي هذه النقطة التي تحت الباء من بسم الله الرحمن الرحيم فأنا في بركتها فانظر هذا الاعتقاد السليم sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na am na ku wax ne baayam daa amoon gaal gu mu ëw ci sooy bu duggee ci kër gi fon ko buy génn fon ko mu ne day sàcc tijjikaay bi xool li ci nekk ba mu ko defee fekk ca sagaru sooy weex akub tomb bu ñu tomb ci wurus baayam ñëw mu ne ko lii ngay fon te lii rekk moo ci nekk mu ne ko sama doom lii moo di tomb baagi ci bismillahi rahmaani rahim man ci barkeem laa nekk xoolal bi pas-pas bu mucc ayib wallahu a'lam الشيطان وطيب الممر كالأوطان بسم الإله وهو الرحمن